dama ne Sénégal yeewu leen lii c'est trop Sénégal dama ne actuellement dañoo toll foo xam ne ku dugul prison doo gor goru Sénégal yëpp ñu ngi prison ku dugul prison doo gor dugg prison su Ousmane Sonko laa la wax médaille la dugg prison su Ousmane Sonko moo aji màkkaayam man de laa naa kaaba ba sonn waaye yàlla xam na ni dugg prison su Ousmane Sonko moo tawaaf ñoo yam Aïssatou yow jiitul yow dugagoo de yow dugagoo nga ne ku duggul prison doo gor te yow dugagoo kon yow doo gor Aïssatou yow doo gor de dangay jiitu d'abord nga dugg ba pare après ñu topp sa ginnaaw ndax boo jiite combat dangay jiitu noonu lay demee quoi mais ku duggul prison doo gor te yow dugagoo yow da nga ñëw bëgg a nax amul benn problème léegi ñu ngi lay déglu yow bés boo génnoon fii nga attaqué nga wax loo xam ne waroo ko wax wala nga def loo xam ne waroo ko def ñu jàppal dugal la prison boobaa itam day jiit nga topp sa ginnaaw nag ñu xam ne nag dugg prison jot na nag mais yow duggoo yow yaa ngi foofu di nax gars yi ñuy dugg rek yow duggoo nga ne yow ku duggul du gor kon yow doo gor yéen yabaate wala sax gisagu leen dara di ngeen yaru par force. bismillah rahmaani rahim Sénégal dafa mel ni question mu leen laaj ndax Badara Gadiaga moom mooy président de la République Sénégal wala qu'est-ce qui se passe c'est que loolu laa bëgg xam da ngay nekk à l'extérieur du Sénégal soxla ay information biir Sénégal mais yor leen ay journaliste doo leen mës a avancé ci kër àdduna billahi wallahi watallaahi man maa leen ko wax barke rasulullahi yor leen ay journaliste ay fumiste ngeen yor ay duulkat yéen da ngeen a xëy tey suba mu mel ne Badara Gadiaga moom mooy président de la République du Sénégal on a un président de la République bu war a dem Amérique war a régler suñuy problème à l'intérieur même à l'extérieur war ci am full ak fayda ngeen xëy yéen ñëpp Badara Gadiaga billahi wallahi dem leen ngeen déglu journaliste sénégalais yi dem leen ngeen déglu leen li moo tax doo leen avancé bu mukk li moo tax doo leen dem barke rasulullahi gis nga idée ak pensée ak li nekk ci biir xel ak luy soqali moom la sénégalais yéen journaliste moom ngeen manqué jàngu leen barke Serigne Fallou Mbacké jàngu leen seen bopp yi dara newu ci rëy ngeen làmmiñ mën ngeen a duul mën ngeen a far mais billahi amu leen xam-xam wallahi watallaahi amu leen xam-xam yéen a yàq Sénégal yëpp yéen a ko yàq ndax ay fen ak ay net ak ay duul du matin au soir ci kenn nekk yéen doole ay journaliste yéen vous nous emmerdez sonnal ngeen ñu te yàlla tax yàlla nu yàlla taxali yéen ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi yàq Sénégal yéen a ngi yàq jeunesse bi jàngal ngeen leen fen duul ak mar ak topp politiciens ñu leen di jox xaalis ngeen mën na ay géwél te pourtant ay journalistes ngeen yàlla nañu yàlla tàqali yéen ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bii ñëpp yàlla na ngeen tëj ndax Sénégal jaar yoon Sénégal am éducation ngeen war ñu lan moo nekk biir Sénégal wax ñu lan moo nekk biir Sénégal c'est ça qu'on attend chaque jour on se lève on vous regarde on vous écoute on est déçu fen duul nettali kese la seen journaliste sénégalais yi mën kese du matin au soir yàlla nañu yàlla tàqale yéen ci daraje Seydina Muhammad Rasulullah maa ngi ko ñaanal ci xol bu sedd gëy boole ma bañee benn maa leen gën a bañ fukk laa wax barke Nabil Moustapha parce que doolu ay nit ay wayaankat ngeen vous donnez pas d'information fen duul ak fumiste rek ngeen di jàngal nit ñi fen ak nettali kese génn leen ci biti ngeen dem xool lan mooy métier journaliste là vous allez comprendre sonal ngeen nit ñi kenn mënu am information Sénégal kenn mënu ko am boo génnee Sénégal mënoo am information bu fiable barke Nabil Moustapha génn leen ngeen xool vous allez déçu dam leen ngeen déglu leen ñun ñëpp dam leen ngeen déglu leen rek may jégalu nag bu baax loolu moo ne suma cri de cœur bu tay bi yal nañu yàlla defaral jàmm may baalu ñëpp ak jërë ngeen jëf. li nga xam ne ni moom la Ousmane Sonko di def tey loolu la président Bassirou Diomaye Faye di def tey loolu nekk loo xam ne seen projet la mais population bi wala ñu ëpp ci population bi ñoo leen ko dénk ñoom. deuxième aussi bu fekkente ne parce que bëgguma bu fi nekk di tontal Ousmane Sonko mais boo gisee Ousmane Sonko wax ci justice bi ba mu wax ci justice bi ñu bari dafa mel ni que dégluñu Ousmane Sonko wax Ousmane Sonko waxul ne suñu justice bi lii mais dafa ne dafa am ay magistrats yoo xam ne lii lañ ko def te neexul ba neexul Moussa Gueye nga baal ma Ousmane Sonko la nga xam jot na koy dund ci nguuru Macky Sall yéen a ngi fi woon
est-ce que wax ngeen ci. waaw xaaral ma ñëw. wax nañ ci 82 morts. fii 82 morts lañ fa rey. 82 morts 82 morts ñu rey leen. te dara war lu koy mel ni benn nguur goo xam ne ni dafa nekk uniquement pour jéem rester au pouvoir mais Abdourahmane Gaye bàyyi Macky Sall di rey nit ñi yéen fan ngeen nekkoon. ñu ngi fi woon te non nekkoo leen fi woon. wax nañu non waxoo leen dañu waxante dëgg waxoo leen. il faut qu'on soit sérieux gis nga. non yow yaa sérieux yow yaa sérieux parce que sa analyse bi c'est partisan. déglu c'est pas partisan. c'est partisan. si tu es journaliste. du nii nga war a waxee. mais attends yow yaay kan. attends. fii ngeen nekk tu ne peux pas faire ce jugement là teg ko nii comme ça sur la voie publique di juger nit ñi. tey jii ñuy toog pour teg Sénégal bi ci lan ngeen naan. yow yaay kan. non Seydina Omar Ba. est-ce que tu représentes dans ce pays. non xoolal grand. tu es le premier ministre. man foo may dem ci réew mi dama tu es le premier ministre. damay liggéey ci réew mi liggéey ko ci réew mi. tu es le président. il faut qu'on soit sérieux. Seydina voilà genre yi ñoo tardé Sénégal quoi. jërëjëf. non seen genre yi ñoo tardé Sénégal. jërëjëf Seydina Bintu mais je pense que génn nga sa liggéey. il faut qu'on soit sérieux. parce que li ngay def nii du yëfu journaliste yi yàq suñu réew mi ba toog. journaliste pour analyser situation. cey yàlla gars yi jaar naa tout le monde jox leen seen wàccuwaay beneen kulunaa génn na de beneen pas kulunaa génn na léegi daal sàkk weer wala sàkk ñaari weer benn pas kulunaa génn xam nga système bi lu naqaree xeex la parce que am na ñoo xam ne ñi ngi toog seen kër kenn xamu leen te système bee leen arrangé moo tax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko li ñuy xeex lu fi jafe-jafe jëli la parce que ñu baree bari seen intérêt dafa menacé wu ñu xam leen ak ñu ñàkk leen a xam nag te li gën a metti mooy xeex ak koo gisul te régime bi dañuy xeex ak ñu bari ñoo xam ne gisuñu leen ndax kulunaa yu bari amoon nañ ay ndombay tànk ci régime bi fi jógee wala ñi ngi doon am ay privilège ci régime bi fi jógee amatuñ ko ñooñu ñëpp ci xeex bi lañ bokk parce que pas kulunaa bii man vraiment bi mu waxee dama jaaxle ndax li ko Seydina Omar Ba wax rek 2021 ba 2024 bi Pastef di jël pouvoir bi 83 morts te nee nañ ëpp na 100 personnes li dee Macky Sall torturé na fi ay nit jàpp na fi plus de 3000 jeunes exilé na fi ay nit ñu bàyyi ba ni suba la ñuy commencé campagne électorale ñu jàpp bi su élection yi ba ni suba la ñuy commencé campagne électorale Macky Sall génn ni dàq naa élection yi booba pas bii fu mu nekkoon man de musuma koo gis mu wax te man maa ngi woon ci réseaux sociaux yi soo waxan dinaa ko gis musuma koo gis mu dénoncé le Macky Sall doon def tey mu toog nii di wax quoi wane ni réew mi yàgg naa dox yàgg naa baax ñi ñëw nu fi barki Dembo Ndiaye defar réew mi d'accord réew mi 1960 ba nëgë ni lan am indépendance mi ngi fi waaye ni mu doon doxee li ëpp ci population bi ànduñu ci woon comme ni la ko Seydina Omar Ba waxee moo tax ñu ñëw ni na système bi dem ñu indi anti système bi nag moo leen arrangé wu waaye Macky Sall li mu fi def ci ay dérive conseil constitutionnel jàpp bisu élection yi ba candidat yi dem am ñoo xam ne jot na noo dem RTS enregistré ba pare ba dara desul lu may xëy ñu campagne yi yow Macky Sall génn ni dàq naa élection yi kenn déggu la woon loolu lu ko gën a garaaw ci démocratie amul Macky Sall jàpp fi lu ëpp 100 personnes rey leen donte 83 personnes la ndox mi ëpp na ko Macky Sall tëj na fi lu mat 3000 jeunes def lu ko neex kenn mësulaa dégg ba tey ji nga génn di wax quoi kon ça veut dire que chaque 1 mois wala chaque 2 mois benn kulunaa génn chaque 1 mois wala chaque 2 mois benn kulunaa génn parce que kuy bëgg dee wéqu koo xam ne da ngaa toogoon ñu lay yeewal xarum tabaski di la jox ay enveloppe léeg-léeg ñu jël sa doom casé ko fenn comme ni ko Seydina Omar Ba waxee yooyu yëpp amatul mais tamit ku tàmm toog muy dox tàmm toog muy waaxu wala ngay jaaxaan muy dox ñu ñëw ni loolu amatu fi faaw nga gis sa bopp loolu kese la mais Seydina Omar Ba sant nan la gërëm nan la yaa ngi feeñal kulunaa yi parce que paa bi mu lay tontu téyetu ko bi mu lay tontu xol lay waxe moom waaw parce que li nga wax da koo laal li nga wax moom da koo laal dëgg na kaani la kooku xëpp xam na ko li nga wax dafa laal paa bi moo tax paa bi xataraayu ci sa kaw ba naa la yow yaay kan ak koo doon mu naa la yow président nga wala premier ministre nga yow
parentaliste sax xam na ni doo président doo premier ministre mais journaliste nga buy def sa liggéey Seydina Omar Ba kon bravo Seydina Omar Ba génn feeñal nga beneen kuluna. di ngeen yaru par force doole mbaam yabaate toog ci naan ay nii ku fi def loo warul def ñu teg la si yoon ku fi wax loo warul wax ñu teg la si yoon ku si réew ñu yar la ku ci xamadi ñu teg la si yoon ku si jaay prek ñu yar la fii dëkk bii cocc rek cocc yaru rek yaru ak teggin yar ak teggin kese waaye ku fi jaay réew ku fi jaay xamadi ku fi def lu warul def wala wax lu warul wax gaa ñu ngi sa kaw yaru rek du ñu tooñ kenn nag du ñu tooñ kenn waaye ku fi wàcc yoon ñu teg la si yoon amul négociation. CNRA instant mi toll nii àdduna ci li nga xam ne moom moo nekk lan CNRA àdduna ci li nga xam ne moom moo nekk ci émission jàkkaarloo bii parce que bu ngeen seetloo xool leen bu baax émission jàkkaarloo ñi fa toog kii mooy Fou Malade c'est un rappeur bu retraité Fallou lay ziar naa la c'est un rappeur retraité kii c'est un journaliste boo xam ne journaliste bu baax la bu baaxoon la heure mooy kii loolu yëpp du saaga de dama ne un fauteur faussé un fauteur fauté un trouble de public nekk lan un imbécile heureux mooy kii boo ko gisee rek c'est l'imbécile heureux en miniature quelqu'un qui n'a pas de diplôme n'a pas de xam-xam n'a absolument rien il n'a pas de compétence ni absolument rien te il est vraiment gueulé bëri wax ku wax mu tàccu la këtti waaw mais parce que sama mbokk yi ana c'est normal nag lawbay war ngeen a jug na parce que lawbay exemple ni am nañ intellectuel sama mbokk lawbay jaar naa leen bàyyi li nga am jàmm bu baax adna am solo billaay li ngeen def dàqu leen ma ko li ngeen def dàqul ma leen ko kii daal mooy Fou Malade wax ñu sa xalaat Fou Malade ubbi douche bi dugg puubi guddu ubbi douche bi dugg puub yu guddu xaw ma nu mu sax jël ndox mi laa bu sànni sama sa moo ko woy kii la moo duggoon ci douche bi puubi guddu après mu jeex maa ngi jégalu moo ko woy la lu man maa ko wax bu leen ma yóbbu nag bu leen ma yóbbu de cuxunaam cuxul na kay moom mii la dégg ngeen bu leen ko fàtte nañ leen fàttali ko rek kii nee naa leen journaliste la un journaliste boo xam ne dafa am ay diplôme am jàng journalisme mais dafa perte éthique ma ak déontologie toog ak ñoo xam ne xaalis moo tax ñemetu ta wax ju bari parce que ñoom ñoo koy fay moo tax bu waxee moom dàqam mi ngi ci porte bi boo waxee lu neex nguur gi rek yuuf tu vas sortir par la petite porte ou bien on va te mettre au frigo on comprend t'inquiète pas mais nag génn ci li nga nekk xamal ne yow sa métier yow mën nga ko te sa métier boo gëmee yàlla toog fi nga war a toog insha allahu rabbi li nga mën a am di nga ko am mais nag il faut que nag payoor gaa baax moo tax tey instant nii nga dindi sa éthique ak sa déontologie nga teg ko nële di organiser une émission xam na yow yaa fay professionnel parce que yaa jàng journalisme mais amoo fitu tey wala nekk carrément c'est moi le professionnel parce que télé ba ko toog ca télé ba kii nii magam moom bal bi te day football par force mooy buuba mi magam moom télé bi day toog ci plateau yi par la force moo tax instant nii ñu bàyyi ko fa buy wax kenn du ko dagg te kuy wax mu dagg la te li ma ci métti mooy du poser question bu concret bu cohérent du poser question xam-xam li mu fa toogee mooy wax sa xalaat moom moo fa teewal waa mbedd mi naankatu caay yi te naankatu caay ni sax am na ci ñoo xam ne am nañu xam-xam bu baax a baax macha allah ñoom ñoo gën a mérité waa jii nii fu mu toog buuba bu ma doon yow damay taxaw ci ginnaaw rek comme ni ma doon defal Viviane teg mise en scène taxaw ne ko da ngay déplacé au côté bii non son bi fii nii xam nga dafa xaw a am benn bruit bu bari xoolal wàcceel ma base bi tuuti ne Viviane yëkkatil Viviane bu yëkkatee nga ne ko nii non taxaw ci buntu studio bi bu Viviane defee nga ne ko nii ne ko c'est bon baax na loolu mën nga ko man je suis d'accord avec ça te nga dem organiser li nga xam ne mooy seen grand galet ces petits galets les genres là mën nga ko organiser ba organiser concert kenn du la fekk na mënoo ko mën nga ko très sincèrement tu peux le faire mën nga organiser soirée mën nga organiser concert genre yooyu yëpp ay nga ci tu es un expert en ça
Bouba Ndour bàyyil émission politique yi ngay toog maîtriser woo ko mon grand maa ngi Touba léegi bu ñu delluwaatee ci waaj yi nga xam ne moom làmmeñ bee rëy organiser katu tànn béer la woon yéen a ngi dégg mu nekk fi def ay yëfu dofam mu wëlbatiku ñu yóbbu ko ci télé boo xam ne xam nga da ngay mën a xataraayu mën a saaga mën a wax ju ñaaw après ñu teg la fa quoi nga am sol sa costume mu col blanc taxaw sol xaftaan bu rafet ñu ne kii moo mën ñëpp tànk mi ngi saaga ñoom seen xol mi ngi sedd parce que loolu la ñu am c'est simple comme bonjour c'est simple comme bonjour léegi nag loolu nag après loolu nag moom nag ñun dañuy xam suñu bopp muy xam na la ñu xamee suñu bopp Mister Youssou Ndour le président ki nga xam ne moom groupe Futurs Médias Youssou Ndour yaa ko moom on te respecte beaucoup Youssou Ndour man boog je te respecte ci côté ban ci côté xam nga dajale ay xale yu góor ak xale yu jigéen ñuy fecci Salimata yow rek xaw ma lan ak lan genre woy boobu noonu kontaan nañ ci Youssou Ndour tu es le meilleur chanteur d'Afrique tu es le meilleur chanteur d'Afrique Youssou Ndour tu es le meilleur en mbalax xaw ma lan ubbi satellite xam nañ ni ñu koy wéytee sax am na wéy bi ni ñu koy wéy Youssou Ndour nu mu la koy wéy dinaa jënd satellite xaw ma lii ba ca xaw ma lan ak lan Youssou Ndour dañ la respecté en tant que un star de la musique sénégalaise dégg nga bëgg nañ la am na ñu la bëgg am na ci patriote yoo xam ne yow la ñuy béggee sa son la ñuy béggee mais seen patriotisme mënoo leen ko yàqal Youssou Ndour éviter à ce que genre mbaam xàll yi di toog ci sa télé di saaga ay gor parce que tey instant bi toon nii ki ñuy saaga noonu bàyyi jàmbur la tonton jàmbur la ay magu jàmbur la te dafa am ñu ko yaakaar ci dëkk bi te dafa am benn titre bu muy sol muy un titre de premier ministre du Sénégal qui dirige l'action du gouvernement kon Youssou Ndour tey képp ko taxaw tey instant bi toon nii di manquer de respect kooku noonu da nga ko war a wax ne ko carrément arrête donte tey instant bi bëgg ngaa opposé wu moom mais opposé wala ak moom sur le cadre de son travail li muy liggéey ndax baax na wala baaxut nga ne ko carrément na opposé wu noonu parce que am na ci droit am na ku ci nekk am na droit opposé ku la neex mais ñaaw laa meñ ak réew bu fekkee ne ñaaw laa meñ ak réew kese la parce que Seydina Mohamed Badara Gadiaga ñoo ko gën a réew fuuf gën koo ñaaw laa meñ fuuf te mu ñu bëggee xam ci moom dañuy xam ci moom ba pare ne ko daj ci biir réseaux sociaux yi lu mu am ñoo ko ëppale ñoo ko gën a nekk xale ñoo ko ëpp xam-xam ñoo ko gën a réew ñoo ko dàq saaga ñoo ko gën a incorrect te ñoo ko gën a correct teg ci na génn ci lu mu nekk na génn ci li mu nekk. donc Sénégal bi ñu nekk ak ñun bu ñu nekk dafa bokkul ba je comprends pas naa fekk gi nekk ci réew mi man c'est extraordinaire. dama seetaan léegi mu Ndiaye Cissé muy def comme Birahim Seck dem télé muy wax bay waxee dënn mais ay ree daf ma jàpp sax quoi ils n'ont rien compris muy wax bay waxee dënn ñu laaj ko sax ci état ci président Diomaye Faye dem bi mu dem États-Unis mais waxam jot mi ngi ko tourné waat encore ci waxu Badara Gadiaga ma ne mais ñii kan lañ yàpp ñii dañ def ni xanaa ñoom mais attends sénégalais yi xanaa dafa am ñoo xamante ni seen carte d'identité gold la am yeneen sénégalais yoo xamante ni seen carte d'identité moom maanaam përëm la am yeneen sénégalais yoo xamante ni seen carte d'identité aluminium la wala ñoom seen ay carte d'identité peut-être carton lañ ko defaree laa yaakaar ndax Sénégal dafa am sénégalais boo xamante ni moo gën beneen moromu sénégalais man question boobu moom lay posé wu Khalifa rappeur mi ngi ci kaso bi Badara Gadiaga gënu ko judd ci réew gënu ko ay wayjur gënu ko dara ci réew mi te mi ngi ci kaso bi ndax dafa tooñ comme ay moromam depuis 1 an ngay saaga gor bu la deful dara bu amul sa jot sénégalais di teg seen bët ñun ñuy alerté di wax ana société civile ana ñeneen kenn du wax ñoom ñëpp maanaam loolu ma la woon ni le système xam nga Badara Gadiaga doomu système bi la bu dee am nañ ko xam te ni système bee ko nàmpal dëgg-dëgg Badara Gadiaga la loolu mooy dëgg loolu moo am moo tax système bi yëngu ñi ngeen di gis ñuy wax nit ñuy coow seen carte joxuñu ko président Diomaye Faye loolu mooy dëgg bi mi ngi dox normal te lii nii day dox normalement yabaate gi gars yi nekkee dafa war a dakk société civile bi nii moomuñu nit ñi gis nga bu doon ñoom kese la mu Ndiaye Cissé ci élection yi ba élection législative yi ñu ngi doon seetaan émission yi nga xam te ne moom loon def si TFM jàkkaarloo boobu yàgg na fa dem wax fa ay wax yu dul dëgg ba man mii def naa vidéo ci moom ci yu baree il n'a rien compris seen yooyu ñu nekkoon ak pression moyen de pression ñu daan def ci état yi bii ñii amuñ sax seen jot ñun sénégalais yi ñoo leen yónni ñun la ñuy rendre compte mais pas yéen on comprend seen acharnement bi et tout c'est le système bi moo yëngatu depuis démb mais ñun lañ fi fekk jeunesse bu pare bu déterminé damay ñaan patriote yëpp ñu dem seetaan yi live bi nga xamante ni Pape Alé Niang daf ko def démb
bu ko kenn tay na ko patriote yëpp dem seetaani te partage ko tey live boobu dafa war a inonder réseau yi démb live bi Pape Alé Niang def démb dafa war a inonder ci réseaux sociaux yi ma leen di ñaan patriote yi ngeen dem partage ko gis nga ñi tappale gi ñu nekk jabaate gi dafa war a dakk ñii xanaa nekk ñu woon Sénégal bi Macky Sall di tëj Walfadjri ñii xanaa nekk ñu woon Sénégal bi ñuy tëj Pape Alé Niang ba mu nekk ci diggante dund ak dee ñii xanaa nekk ñu woon Sénégal bi Amadou Ba demee Sen TV def fa émission di génn ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ñii xanaa nekk ñu woon Sénégal bi nga xamante ne dañ daan def emoji nit day def emoji rek kese ñu ko tëj ko ci kaso bi Walfadjri ñaata yoon lañ ko tëj ñoom ñii fan lañ nekkoon Mame Birame Wathie bi mu ànd ak beneen journaliste bi di dox ñu attaqué ko nii flagrant nii mu porté plainte dara fekk ko ci fan lañ nekkoon bi Dambo jógee TFM ñu dàqe ji ko ay pistolet dóor ay bal ñii di wax nii fan lañ nekkoon wala boog Sénégal ñoom Sénégal bi ñu nekk ak ñun bu ñu nekk dafa bokkul ba je comprends pas naa fekk gi nekk ci réew mi man c'est extraordinaire. yow Youssou Ndour nag yow yaay taxaw ne ko carrément na ci génn parce que waroon nangu kuy taxaw sa biir émission ci sa biir télé di xalab bàyyi jàmbur parce que képp koo xam ne rek d'accord nga li nga xam ne moom lay Badara Gadiaga di wax di ko xalabee jël sa baay nga teg Ousmane Sonko fa muy wax ne Ousmane Sonko ngeen teg fa seen baay xool wala ngeen jël seen sëriñ ngeen teg fa seen sëriñ xool du saaga nag dañuy waxtaan rek nañ ko teg ci code dama ne lépp luy Badara Gadiaga di wax mu neex leen jàpp leen ne bu leen neexee rek yëkkati leen jëmmu Ousmane Sonko ngeen teg fa sa baay bu ngeen fa tegee seen baay ba pare ñu xool ndax li ngeen di sentir ndax neex na wala neexul. parce que yaakaar naa lépp lu ñuy wax bàyyi jàmm nga ci kontaan yaakaar naa ne sa bàyyi bu ñu ko fa tegoon doo mer kon da ngay kontaan man moom très sincèrement li ñuy wax Ousmane Sonko neexuma parce que lu ma fa tegee sama bàyyi loolu laay sentir mais nag ku Badara Gadiaga li muy wax neex ku Badara Gadiaga xamal ne que carrément ne jël nga sa bàyyi rek teg ko fa nga natt degré bi fu mu toll quoi dégg ngeen ma léegi après léegi nag ñu delluwaat ci beneen affaire mooy que nangu nga ñuy def loolu léegi nag def nga loolu ba pare. léegi nag après nag ku ci nekk am na droit bu ñu saagaa sa kilifa nga jàpp kilifa jàmbur tamit def na nga ko war a defee rek dégg ngeen ma dama ne laa liyoon journal dama ne képp ku fi waxati Ousmane Sonko dara ñu jël baay sa baay teg ko fi nga xam ne fa ngeen doon teg Ousmane Sonko di ko yekk li ngeen koy yekk ñun tamit dinañ fa teg sa baay yekk ko lu ñu neex léegi après nag ñu xool nag léegi nag après bu fekkee luy continuer ñu continuer rek bu ngeen continuer rek ñu continuer c'est simple comme bonjour ku respecté wul suñu kilifa duñ la respecté parce que manque de respect seen kilifa mënut a weesu ngeen di saaga kilifa jàmbur man ku saaga sama kilifa ma jéggale saaga sa kilifa man ku ma saaga man ma jéggale saaga sa kilifa parce que nag Sénégal dafa am fu mu toll foo xam ne bu fekkee le ministre de l'intérieur astaghfirullah le ministre de la justice le procureur wala ki nga xam ne moom mooy waa CNRA wala ministre de la communication bu fekkee ne régularisé wul li nga xam ne moom mooy presse bi nga xam dañuy teg seen i émission juste pour désinformer juste pour saaga ay gor bu fekkee ne yéen mun leen ko dindi ñun danañ taal suñu TikTok parce que am nañ audience bi dañuy dem YouTube dem Facebook dem TikTok def suñuy vidéo suñuy am di jàmm partager ko ba ngeen jot ci te 72 heures bi ngeen di def mën nañ 72 heures boobu fi seen i wax di yegg ñun suñuy wax mën na faa yegg bu seen wax demee États-Unis man samay wax mën naa dem Londres bu seen wax demee Italie man samay wax mën naa dem France nii en direct nii am na ñu nekk France ñu may seetaan en direct nii am na ñu nekk Houston États-Unis di ma seetaan ni may waxee ak yéen nii am na ñu nekk Italie di ma seetaan te dëkk boobu noonu ku ci nekk mën naa jël live mu partagé ko moromam ñu ci teg seen bët kon yéen amu leen audience bu ma amul kon génn leen ci li ngeen nekk ngeen bàyyi kilifa jàmbur yi ngeen di saaga man boobu dama part personnel jël naa sama garde bu yàgg bu yàgg laa jël sama garde te collectionné naa ay photo teg naa entre temps vendredi ci guddi nag laay préparé samedi matin laay commencé sans dépend ci vendredi ci guddi li ngeen di def rek vendredi ci guddi xaw ma lu ngeen def de mais vendredi lu ngeen def ci guddi gi rek xam leen ne muy répercuté wu ci fajar gi le matin ci samedi bi waaw léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne ci en Italie merci beaucoup léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moom la CNRA wax dégg nañ bu baax a baax li CNRA wax CNRA nee na mise en demeure le groupe Futurs Médias ce 7 juillet 2025 pour des manquements répétitifs dans l'émission Jàkkaarloo sur la TFM malgré plusieurs avertissements déglu leen de malgré plusieurs avertissements kon ñoom li ñuy def ñu ngi leen doon avertir mais faale wuñ leen parce que télé privé la ñoo ko moom luñ sentir la ñuy def
malgré déglu leen de dane malgré plusieurs avertissements déglu leen bu baax a baax il avertit que tout non-respect exposé mooy que carrément nga jël manque de respect teg ko ci kaw doomu jàmm ba pare wëlbati ko teg ko ci toit bi déglu leen bu baax a baax exposer la chaîne à des sanctions pouvant aller jusqu'à suspension de l'émission ou de tout ou partie de ces programmes yéen ñi wax nag di tàccu nag naan waaw Badara Gadiaga nangam Badara Gadiaga amu ci problème TFM la ñuy tëj nday émission bi wala ñu tëj yenn kii mu jeex après ñu jàll ci leneen parce que ñun mënuñoo toog suñuy frère di seetaan télé suñuy doom di làqatu di seetaan télé suñuy sœur di làqatu di seetaan télé ñuy wax ay waxu ñàkk fayda ci télé yi parce que da ngeen naa ñàkk fayda parce que ñàkk fayda mënut a wees tey instant ni dëkk yëpp ci àdduna bi di xool nouvelle technologie bi nan la ñuy avancé ñun suñuy média ñun ak suñuy soi-disant ñu am xam-xam ñu ngi toog ci télé bi naan Ousmane Sonko Sweet Beauté Ousmane Sonko Sweet et après da ko teree doon premier ministre da ko teree doon nit koo xam ne bu joxoñee dara Sénégal yëpp topp ko daf ko teree doon bu demee ci kër kilifa diine ñu ubbil ko seen porte ñaanal ko damay laajte yéen li Ousmane Sonko am ci kër kilifa diine yi dem di ko tàllal loxo di waxtaan ak ñoom di tàllal loxo ñuy reetaan ak moom di échanger ak moom buñ fa demee ñu jox ko kaamil yéen loolu bëgg ngeen koo am mun leen ko am te du ngeen ko am ba ilaa yawmil abad parce que xamante du ngeen ko am seen xol yi moo setul ay duulkat ngeen demum si woon bootem bi yóbbu na ko primature de jëlee ko primature jox ko li nga xam mooy majorité écrasante à l'Assemblée nationale de ba nga xam fa mu teg fa gaa yoo xam ne instant bi ñu ngi liggéey lu extraordinaire ci li nga xam mooy Assemblée nationale boobu noonu di def lan jël digitaliser lépp loo xam ne ay papiers yu nekkoon à l'Assemblée nationale la mu nekkoon ay tonnes ñu jël ko dugal ko ci ay li nga xam ne mooy ay plateforme loolu lépp Sweet Beauté ko indi de man de bu Sweet Beauté amaatoon tey ñu ne Sweet Beauté am damay daw raaka damay debi pour sax ma mën a dégg son honorable député wala ma dégg monsieur le ministre wala ma dégg monsieur le DG parce que bu fekkee Sweet Beauté moo lay may DG nit ñi dem nañ fi Màkka dem fi Touba ca xabru Serigne Touba ba ñaan bay ñaq jóge fa dem ci xabru Maodo Malick bi ñaan bay bëgg a dee te mënuñoo nekk premier ministre mënuñoo puus mënuñoo paas bu fekkee ne Sweet Beauté mooy may dara jooju de buñ ko defoon tey ñun ñëpp patriote yëpp ñu dem ran man xam naa maa fay jiitu man dégg ngeen maa fay jiitu kon parce que bëgg naa nekk lu ñu nekk bëgg naa am maqaama bi mu am ci suñu borom déggu leen ma de kon bëgg naa am maqaama bi Ousmane Sonko am ba tey bu waxee ne maa ngi ñëw mbooloo mi toog di ko xaar dem rencontrer le président bi nga xam ne moom moo nekk bu Chine toog ak moom ba ñëpp di ñaan yàlla président ñëpp di ñaan yàlla gisante ak Ousmane Sonko mu dem taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Traoré mi nga xam ne yéen seen bopp yéen da ngeen naan mooy président bi gën a jeune Afrique moo gën a brave moo gën a nangam kooku toog jàkkaarloog Ousmane Sonko en tant que premier ministre te Sweet Beauté moo ko may ci li ngeen wax seen duul yi nañ dem rek man nee naa leen jël mënu leen ñoo déstabiliser ci dara man mënu leen a wax lu ma métti parce que xam nga tax mënu leen ma wax lu ma métti parce que man damaa am gouvernement boo xam ne Sweet Beauté lañ déparé tey ñu ngi jël sénégalais tax ngeen di def bii bu nekk toon ak moom du ngeen def bii bu nekk toon ak Ousmane Sonko du ngeen def bii parce que konoon day toog tey instant di def lu ko neex di jox ay nitam bàyyi leen yéen ngeen toog fële mais wootewul affaire de partisanerie buy waxtaan sax day wax en tant que un premier ministre un homme digne un homme boo xam ne avancement Sénégal jaral na ko mu teg bakkanam ci kaw taal bi ñu barricadé ko def ko lu ne yóbbu ko kaso tànc ko sotti ko leneen ak leneen kuñ ko defoon sa baay ñaari fan mu dee. téye malade sa papa ma gën a malade demal faj sa baay maa la gën a wér fuuf man damay ñàkk gis nga ma wala malaatu xel ngay wax bàyyil ba sa baay am doom ju mel ne man après boobaa di nga xam ndax dama am malade wala malaatu ba nañ dem léegi. Ousmane Sonko boobu noonu tey instant bi ni gën leen a pare gën leen a bëgg Sénégal yéen ngeen nekk ci lan ngeen di wax waxu taat yéen fu ñu leen fekk waxu ndara payen ngeen di wax gannaaw na mu laal trop demba fu ñu leen fekk yéen amu leen politique de développement amu leen politique économique
amu leen lenn lu ngeen di wax loo xam ne sénégalais dinañ taxaw kat ne macha allah tey kat ñii li ñu wax kat Ousmane Sonko war na koo jëfe Ousmane Sonko mi ngi taxaw di wax ci développement wu Sénégal naka lay def ba jël li nga xam ne moom mooy ay coopération princesse Diana la ay coopération avec d'autres pays yóbbaale suñuy champion économique yi nga xam ne tey exemple bu alal duggee ci dëkk bi ñoom ñoo ko leen jëli avec leurs partenaires dugal ko ci biir dëkk bi créer secteur privé bi ba mu am doole ba mën a jël xale yi di leen indi ñuy jàng xool tey instant bu ñu toll yi naka lay def ba 1 an yoo xam ne amul benn grève boo xam ne enseignants yi def nañ ko wala bu ñu defee ay grève mën nañ koo compter te ngeen xool bi fi seen baay Macky Sall nekkee ñaata grève ñoo doon am par mois Ousmane Sonko toog tey dëkk bi nii ci loxoom waxtaan ak secteur privé bi waxtaan ak patronat bi waxtaan ak ñi nga xam ñoo les syndicats waxtaan ak ñëpp ñoo xam ne kilifa diine ñëpp ne leen Sénégal ñun ñëpp dañoo war a àndandoo defandoo ko léegi nag mu am des émergumènes des gens des parasites yoo xam ne tey instant bii ñoom Sénégal mi ngi baax ci ñoom mi ngi neex ci ñoom de ñu ngi toog seen biir am jàmm de ñoom ñooy xataraay naan dëkk bi doxul. dëkk bi doxul waaw instant biñ toll nii ceeb bi daa seer courant bi daa yokku diwlin bi nangam te yaa ngi lekk ba sa gat gi fees nga toog jënd sa connexion taxaw jàkkaarloog saagum saalum di ko saaga connexion nga jënd de connexion nga jënd benn deuxièmement portable nga yor troisièmement mooy sa courant mi ngi baax nga taal say données mobile ou bien nga toog ci sa wifi di connecté fas yéene taxaw naan Ousmane Sonko dëkk bi doxul. est-ce que xam ngeen ne man maay seen comprimé man maay ki leen di faj parce que li nekk ci yéen xam nga mooy lan ñun ay mouton yu heureux lañ mais yéen ay mbaam yu malheureux ngeen ay mbaam xàll yu malheureux man mouton laa traité leen ma de mouton t'inquiète ne vous inquiétez pas j'en ai tellement fier parce que j'ai quelque chose ci sama cervelle bii li muy ndaw am naa ci lu ma ci def muy bëgg Sénégal sama xol bii nii yaatu na ba mën naa ci yaatal tey instant ku bëgg Sénégal ma ànd la bëgg leen ak moom déggu leen ma de. nucléaire bàyyil ba nga mën a tuddee sa bopp sàmmandere ba pare nga doog a ñëw parce que nucléaire moom xamoo sax lu muy signifié tax buñ la laal luy nucléaire nga ne bomb la fokk génnal foofu nga taxawee ne yow amul lu may wax ak yow parce que sànq ba tey yaa ngi bind say commentaire pour ma lire ko gis naa ci sa tur kese laa lire awma pour tontu la beneen bi ci des mooy nekk ay duulkat munta weesu ngeen taxaw tey instant mu toll nii sampal ay nit waxal leen lu ne seen baay Macky Sall mu leen duulee en plein Sénégal yëpp toog Macky Sall taxaw na leen que carrément non ñun dañ doon fen ndekete ñun ñoo créé lii wax ay force occulte wax ay commando wax leen ay téro tuddee leen lu ne man maa xëy suba tey instant su ni gracier leen ne leen mosulee naa def dara dem leen ngeen dem élection ngeen noqal ma ñii bu ngeen paree ngeen bàyyi ma dem Maroc àlleel ma avion ma dem Ousmane Sonko yow dañuy pousse élection bi pour après nga bokk mu ne ko non man soxloo ma loolu nekk président sans même pour tout peu na Sénégal changé nañ leen def coalition ma yóbbu ay nit neen dem leen wuti ji parrainage ñëpp wut parrainage mooy leen joxoñ naa leen son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sénégal yëpp yuuxu kontaan ne ko sang bi loo ñu wax la ñuy def yaa yëpp taw son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko woowee son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye te nekk gut sax li nga xam ne moom moo nekk président yegg seegul ñu tuddee ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye balaa dalaa xew jour ba mu génnee agent DIC bi taxaw ci ginnaawam def nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye def nii jël drapeau Sénégal lonkoo ko sol xaftaan bu bleu taxaw def nii ki nga xam ne mooy agent DIC bi taxaw ci ginnaawam def nii jour boobu la ñëpp ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñu génnee asalaak def ne kon nee naa leen seen xol lu féex da ngeen di mer ba ngeen di xëy dee te Sénégal day baax par la force Sénégal day baax par la force sama genre gi ngeen di jéem a nag attaqué naan da ngeen may saagaak da ngeen may jéem a atteindre mun leen ma atteindre parce que xamul tax man j'ai un mental d'acier man samay waajur dañ maa préparé defar ba sama maam defar ba ma ne këcc ma judd fekk ay papa yoo xam ne dañoo bëgg seen bopp bëgg dëkk bi ñeme jàng rayante ba am lu ñuy am yegg fa ñu yegg ma xam ne ci tànk ñii laa war a topp c'est des patriotes liggéeyal Sénégal lu ne loo xam ne seen i ndey ak seen i baay liggéeyal guñ ko Sénégal yéen ñi di xataraay di saaga ma juddu xam ne ci tànk yooyu laa war a jaar ma jaar ci tànk yooyu tey mu def ma tey ma doon patriote man tamit di wax ne carrément ne Ousmane Sonko ak patriote yi da ngeen di réussir par la force xamal tax ngeen di réussir parce que li ngeen di def defu leen ko parce que da ngeen cee xaar xaalis defu leen ko parce que da ngeen cee xaar réussite
def leen ko parce que yéen da ngeen di gis ne carrément Ousmane Sonko nanga mais da ngeen ko def te yàlla tax pour ñi nga xam ne ñoo war a ñëw les générations futures yi war a ñëw instant bi toll nii naka ngeen di fexe ba ñoom ñu nekk dans des bonnes conditions wax ne sama maam nangam de ndeysaan xoolal photo ma ngi nii ñu taf benn saalum gaayeen taf ko nii sama maama nekk ni ak dëgëroon fit am na temps boo xam ne amoon na benn révolution bi fi amoon en 2021 bokkoon na ci góor yàlla yi taxawoon dëggal seen bopp nekk carrément ne dëkk bi day changé loolu rek fierté la ci man doy na sëkk ci projet bi leneen lu ñu am ci projet bi merci doy na man loolu rek doy na ma te loolu laa yéene keneen ak keneen ak keneen ak keneen nekk leen ay nit te ngeen bàyyi li nga xam ne moo nekk ci seeni waajur ngeen koy wax la waajuru jàmbur beneen bi ci des mooy ñun dañoo fier ci lu ñu nekk xam nga tax parce que dañoo duulal di ñu duulal ba ñeen yegg ci pale ba ngeen xam ne yéen a koy wax sénégalais koy wax sénégalais moo naan dëgg dafay jël escalier mais ay fen dafay jël échangeur mais métti dëgg bay mujj kon wax jooju xanaa da ngeen koy dindi ba mu set yéen seeni wax laa leen di waxaat ngeen koy corriger te olof njaay ak yàlla moom moo leen corriger parce que xam nga tax ma corriger leen parce que yéen a ne dëgg dafay jël escalier di yéeg fen jël échangeur di fërale di taw ay kilomètres dëgg bi di raam ndànk par ndànk bu demee ca kaw taxaw fekk fen baa ngi ca suuf moom yegg seegul fekk na yaakaar na mi ngi daw ay kilomètres fekk na yegg seegul calmez votre choix dégg ngeen dal leen rek fii mooy taabul yaa ngoone benn respect la ñuy wax nañ ko delluwante ku ci nekk jox sa morom respect ku ci mënta jox sa morom respect ñu saam ndeyu golo gi c'est simple comme bonjour c'est simple comme bonjour amul demal ma ñëw parce que reewaande nekkul loo xam ne nit ki daf koy ñaan naan dimbale ma réew ngir yàlla dimbale ma réew déedéet kenn du wax kenn dimbale ma réew déedéet réew day ñëw naturellement te bu ngeen ñu xoolee xam ne am nañ ko beneen bi ci des mooy dafa xam am loo xam ne Ousmane Sonko daf koo wax ma indi leen li nga xam ne moom la Madiambal Diagne duul ba mu tax ñu woo ko déglu leen fii rencontre bi nga xam ne moom moo nekkoon entre Ousmane Sonko ak li nga xam mooy l'union des magistrats la primature apporte des précisions déglu leen bu baax a baax. il faut ñuy saaga da nga leen di bloqué non jaruñ bloqué bàyyi leen ba ci kanam instant mi toll nii amul nooy wax ak ñoom parce que nit moom li ngay tudd ci yaay jàmbur moom boo gesoo sa ndey rek di nga ko gis amul benn problème. képp ku ko ci tudd rek gëstu sa yaay xool sa yaay bu fekkee xool nga sa yaay tey sam li ngay tudd ci yaayu Saalum rek xoolal ndax sa yaay am na comme amu ko bu ko sa yaay amul rek amul problème mën naa encaisser c'est pas grave li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu fen ba bàyyi daba simel jaar naa la muy lan dañu nekk carrément contrairement déglu nañ commencé contrairement à certaines informations relayées dans la presse la primature affirme qu'une demande formelle n'a été initiée ni par le chef du gouvernement ni par li nga xam ne moom mooy l'union des magistrats du Sénégal. La rencontre évoquée découle d'une initiative personnelle du conseil juridique du président du premier ministre, un magistrat lui-même membre de l'union des magistrats. moom moo initié loolu mais du Ousmane Sonko kon Madiambal Diagne wax na loo xam ne dafa jambati rek comme nam doon jambee mais malheureusement boo jambee li ngay jamb pare boo paree buñ la laajee li nga jamb foo ko jambee war ngaa wax jamb bi fu mu jumbe foo ko jamb jee lii laay wax ci presse sénégalaise bi ñi nga xam ne ñoom lañ gën a jox respect moom moo nekk ay nit ñoo xam ne instant bi dañuy taxaw wax lu leen saf fen seen i fen yi tooy xep bu ñu waxee ñu ne non ñoom ñoo nekk ci dëgg génn leen ci li ngeen nekk génn leen ci li ngeen nekk ngeen ñeme dëgg ngeen di ànd ak nit ñuy wax dëgg mais du ngeen ànd ak nit ñuy wax dëgg ci ay fen ngeen yaroo moom lañ leen nampal ci ngeen nekk ba tey ji may wax ak yéen nii chaque jour bu ngeen xëyee ay nit di fen ngeen di dëggal seeni fen te bu ñu demee fa nga xam ne fa lañ leen di leeralee fen bi mooy que bu ñu leen convoqué ni leen kaa leen wax li ngeen jël nii li ngeen wax nii fan ngeen ko jëlee ak source bi lan la ñu naan non c'est que c'est daal day nee bu ñu la ñafee ci kaso bi après ñu ne non justice bi dañuy jaay doole fekk jaayuñ kenn doole. Caam sa baay ma gën a doon naa fekk fuuf ndax moom moo jur doom joo xam ne moo fekk nit ki di wax ay waxam ci Sénégal mu naan ko naa fekk nga te mënu koo tegal lan moo tax mu ne naa fekk nga sa baay gën a doon naa fekk fuuf ok jàll ci beneen. nekk leen ay nit
te ngeen jéem a xool naka ngeen di def ba Sénégal gi nga xam ne moom la ñu bokk ñu xool ni ñu koy defee ba mu dox te administration bi nga xam ne ay kuluna ñoo fa nekk ñu fexe leen a génnee ci li nga xam ne moom mooy administration boobu bu ñu bëggee Sénégal dem parce que bëgg-bëgg Sénégal dem xam nga mooy lan moom mooy tey exemple ni être des patriotes benn deuxièmement nekk des hommes intègres nekk des hommes yi nga xam tey sant dinañ wax dëgg rek te yàlla tax comme ni ñu ko waxee xul xaq wala kaana mu doon donte dañuy jël paaka di ko teg sa pour bi sa wax dëgg man ak yéen wute boobu la ñu am parce que man lu ma métti dëgg ji dama ko bëgg te dama koy teg ci kaw taawal bi kon nekk leen ay nit suñuy frère duñ dem Europe suñuy sœur dem ay Europe fu dañu teg fa képp ku juddu tudd dem sant dem képp ku juddu sant dem ñii dem Europe ñii dem Asie ñii dem Amérique ñii dem Australie ñii dem Océanie fu nekk nga gis fa Sénégalais yi di fa wër Afrique centrale Afrique de l'Ouest fu ne nga gis fa ay Sénégalais lan moo tax Sénégalais yi di fa dem parce que seen dëkk amut loo xam ne tey war na fa mën a tax ñu toog fi bu ñu demee ñu créer leen des formations tubaab yi boo ñëwee ñu accepté la defal la formation boo xam ne mënoo ko am sa dëkk lan moo la ko yóbbee mooy sa dëkk dafa am des imbéciles yi nga xamante ay sàmm ni ñoom ñooy bénéficier wu ci li nga xam ne moom mooy intérêt wu dëkk bi bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf muy le bas peuple bi nga xam ne ñoom dara soxalu leen lu nañ am ceeb am diwlin ab li nga xam ne moom mooy dund gu yomb ñoom loolu rek moo leen importé dala importé te mënoon leen ko jox te ñoom ñoo leen dénk li war a tax tey ngeen di am ay millions ak di tabax ay gratte-ciel te ñoom mënuñoo dëkk ci barak kan moo leen ko xañ muy yow mi nga xam ne yaay un politicien boo xam ne dangaa ñëw demander la population ñu jox la doole jooju noonu couvrir la jël say doom ak sa jabar teg leen dans des bonnes conditions nga wëlbati ko ñooñu noonu tey instant ngay piétiner dem tey ñu jox la ay convention nga dem signer ko nu la neexee wëlbati ko tey instant naan leen defal naa leen lu baax orkade dagal leen di fen looloo fi jeex xam nga dindi sama ñàq bi dama di gone nag te tal naa ventilo mais damay ñàq parce que je suis un petit enfant. am naa courage bi am naa allure bi te am naa andi toog seen pegg yaay di jooy man la maa koy def man Saloum déggu leen ma de seen papa yi di kontaan ci man seeni jabar di kontaan ci man bu ngeen demee làqatu ci ruq bi sax yéen ñi fi am soxna dem leen xooli seen soxna yi ci ruq bi man la ñuy seetaan seen soxna yi man la ñuy seetaan bu ngeen bu ma gisul Facebook ñu ngi may gis fenn ci YouTube di ma xool YouTube di sàcc di ma xool kon gën leen ci li ngeen nekk. parce que man maa leen di jox lu dëgër li nga xam te ne sama tool ñoom moom la ñu bëgg a dégg bés bu ngeen amee fit pour mel ne man taxaw dëggal seen bopp wala ne da ngeen a bëgg Sénégal génne leen seen kanam ngeen toog bàyyi faux compte yi ngeen taxaw jaamaarloo le gouvernement bés ma jaamaarloo woon gouvernement Ousmane Sonko bi ngeen xam ne man akama ko mën barki Seydina Mohamed kon ngeen xam ne man maay bandi lu ma wax duma ci delluwaat bu ma amul xorom Sénégal Macky rek bu ma amul woon xorom da ngay jëli sa baay bi nga xam ne moom mooy la sa baay Macky Sall nga indi ko fii xol ndax du ma waxaat ak moom di ma waxee moom 2021 fii du sa place fii patriote yoo ko moom ak ñu bëgg Sénégal donte beneen parti nga bokk mais bëggal Sénégal rek tu es le bienvenu ici mais boo nekkee un partisan d'APR de Macky Sall wala de keneen ak keneen demal foy wala nga tapote non ku tëj sa gémmiñ gi toog ceene yaru ñu doxal la popcorn bu ndaw nga fexe ëppatu dégg ngeen nekk leen ay nit ñu dellu ci li nga xam ne mooy information ma leen joxoon dem nee naa leen tey instant bi ñu toll nii li nga xam ne moom la Madiambal Diagne wax ci Ousmane Sonko naan magistrat yi dañ ne ko na demander pardon c'est pas vrai du tout c'est des mensonges ay kàcci la ki ko def déglu leen bu baax mu ne la personne du conseil juridique la personne du conseiller juridique du premier ministre un magistrat lui-même membre des magistrats l'union des magistrats yéen Ousmane Sonko da ngeen a gis ci kanamam lu muy taxawee naan day baalu kenn Ousmane Sonko bi ngeen ko xamee ba tey da ngeen ko mës a gis ma naan day baalu du baalu kenn amul pour baalu kenn parce que deful lu muy baaloo lépp lu mu wax dëgg la mënu leen ko teggi ñun suñu problème xam nga ñan la mooy ñi nekk ci justice bi tey instant mi toll nii bëgg a esquiver li nga xam ne moom mooy dossiers yi tàng yi ñun ñooy suñu problème te dañ ciy ànd ak Ousmane Sonko parce que ñun ñoo woote woon rupture ñun ñoo woote woon état de droit ñun ñoo woote woon ne séparation des pouvoirs dafay am kon bu séparation des pouvoirs amee li nga xam ne mooy le président de la république amatul mais ministre justice bi di leen jox ay dossiers yu ñuy def yéen a war a am seen éthique ngeen nekk ay nit ñoo xam ne bàyyi nañ leen seen coggal guy ngeen taxaw def prêter serment yéen a war a doxal li nga xam ne seen diggante ak seen borom la ak seen diggante ak seen population
mooy 85 personnes yi ak ñi torturé ngeen génnee li nga xam ne li nga xam mooy droit humain droit de l'homme yàlla moo njëkk a fonk bakkani doomu jàmbur kon képp ku ko laal ku ko rey ku ko def loo xam lu ñaaw la dañ cee war a taxaw ndax atteb yàlla ba bu leen fàtte ne métti atte yàlla bi day am ku fi rey doomu jàmbur atteb yàlla ba day xew mais nag boo nekkee ci kaw suuf am na ñoo xam ñoo fi taxawaayu yàlla moom mooy les magistrats yéenay atte lu ngeen fekkewul kon jël leen dossiers yu ngeen teg ko ci kaw taal bi ñu atte doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo génn àddina te teguñ ko fenn ci ay tapale ak ay fenn ay dossiers yu amul dara ñu rey ci ay doomu jàmbur ñii manifesté wuñ ñii dañ doon liggéey ñii amuñ benn problème ay balles perdues ay yu ñàkk xorom ay oto di jaar seen kaw ay nit di jàpp nit jël ay nervi téye leen tey instant di def lu leen neex tey bu ñu déclenché woon loolu yéen waa justice bu ngeen déclenché woon loolu kon nit ñi duñ fi nekk di jaay bari wax di wax barke alxuraanu karim kon instant bi toll gumba dina tal leneen lu tëbi teen te dossiers yi nga xam ne moom ngeen toppee Ousmane Sonko incha allahu rabbi Ousmane Sonko na jël ay avocat ñu tegaat dossier yëpp ci kaw taal bi ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon nañ ñëw wuy si ku ci doon góor ay mambay ñaar ñeneen ak ñeneen ku ci am fit na nga ñëwaat fii ni nañ relancer waat dossier bi Ousmane Sonko de fii la toog Sénégal fii la toog lu ngeen wax mu dindi ko nekk carrément li ngeen wax amul dossiers yi ngeen teg nii ay dossier politique la ñu bari bu ñu gën a bari wax ne dossier politique la ñëpp bu ñu bàyyee Macky Sall c'est parce que dañoo teg ay dossier politique ay nit ñoo xam ne ñoom ci ay politique la ñuy dox fàtte nañ seen serment yi ñu def ñoom ñoo fi jël loolu noonu def ko te seen i moroomu magistrat wala seen i moroom kii ñëw di joxe ay verdict parce que tey instant bi Sabassy Faye lan moo taxoon mu joxe verdict bi ñu jàpp ko yóbbu ko fan. mais yéenay atte nii dindiwaat ko Sabassy Faye ñëw tranché wan leen que carrément lii mooy droit nañu wax droit gars yi du coupé courant ak lu ne mooy leen du ci dal. ay torche ay taal di nit di lire droit ba mu liiree droit Sénégal ñëpp dañoo jóg yuuxu parce que Sénégal dañoo dem ba dañoo fàtte woon lan mooy droit dañoo jàpp ne droit bi instant bi toll nii ku ma am ndey laa ku ma ñàkk ndey parce que boo faree ci Macky Sall lu la neex wax boo faree ci Ousmane Sonko boo defee emoji reetaan sax ñu jàpp tëj ci kaso moonte magistrat yi loolu seen liggéey la le ministre de la justice loolu seen liggéey la wóolu nañ la de yow ak le procureur Ibrahima Diagne wóolu nañ leen de parce que Seydina Mohamed man awma ci yéen benn arrière pensée billahi wallahi je sais que vous êtes des hommes intègres te xam ngeen li ngeen di def mais na bar waay na bar balaa premier mandat bi di jeex dimbal leen ñu rek premier mandat métti boole leen ci loolu dossier Fulbert Sambou dossier Didier Badji ak François Mancabou ak dossiers yi nga xam ne ñoom lañ torturé ay doomu jàmbur ak 85 personnes yi rey nañu génnee tey instant ñu ko def ak li nga xam ne moo taxoon ñu def ko am nañ ci yéen confiance man boog j'ai entièrement confiance en vous parce que alxuraanu karim entièrement confiance en vous parce que ki leen tànn moo tax Ousmane Sonko daf leen a tànn te damaa wóolu Ousmane Sonko man damaa xam ne lépp lu mu def du ay caaxaan gars yi tapoté leen s'il vous plaît nañ gën a tapoté damaa xam ne moom du tànn cuune mais nag bu leen fàtte ne am na ay affaires yoo am na ay DG yoo xam ne il faut que ngeen xam ne que carrément ne yéen Ousmane Sonko wala DG wala son excellence Bassirou Diomaye Diakhar dañ leen di teg ci direction yi pour ngeen liggéey dugaluñ leen ci direction yi pour ngeen di louer ay oto ay journée Dakar et alentour ay 4 millions de francs CFA par journée mi ngi nii du ma tudd sa tur nag du ma tudd direction ban direction la junju doy na borom xel ay preuve fi teew ay facture moo fi génn DG yi dimbale leen Ousmane Sonko ci liggéey bi yéen DG yi dimbale leen Ousmane Sonko à ce que tey exemple premier mandat bi ñu réussir ko totalement de 100% bu ñu dem mënta am 100% ñu mën ko def ci 98% wala 95%. mais di louer ay oto benn journée 4 millions de francs CFA benn journée en tant que DG nga louer ko 24 heures ci 4 millions loolu c'est pas du tout logique te c'est pas normal du tout te am na ñu ngeen fa renvoyé te yow ci kurunaay nga bokkoon dangaa buruxlu daw dugg un apériste nga woon mais dangaa daw buruxlu dugg parce que gars yi mënuñoo xam ñëpp ñun ñoo leen xam ñun buruxlu kat nga patriote yi bu leen fàttali ñi fi nekk dañuy liggéey de dañuy fexee liggéey de mais dafa am ñenn ñoo xam te instant ñoom pare wuñ pour liggéey lañ doon def lañ koy continuer di ko def kenn mu leen ko tere
mais nag ñun ñoo war a gis tey li nga xam tey sam leer nañu ko carrément ne jaaduwut santul yàlla ñu jël ko ñu teg ko ci yoon ñu leen di dénoncer xam nañ ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy xam le premier ministre mi ngi koy xam mais dana remaniement ministériel dafa war a am direction yi dañ ko war a tegaat ci code ñu génnee fa yenn directeurs yi nga xam ne c'est des kuluna ñu indi fa des patriotes yoo xam ne dañ bëgg réew mi parce que am na ñenn ñoo xam bëgguñu réew mi seen poste kese lañ bëgg muñ toogee ci direction li ñuy njëkk a def mooy seeni famille la ñuy ñëw indi teg ñun soxlawuñ ku fiy jël ay famille di teg xool leen nit ñu compétent ñu bëgg réew mi mën a liggéey ngeen jox leen li nga xam mooy direction ñu liggéey mais kooko ci jox mu dàq ay nit jël ay njabootam dugal fa tegu leen ko fen ngeen ko tegul yenn DG yi nag laa wax du ma fi tudd turu kenn di ñu naan ay diffamation parce que yéen a ma ëpp doole yéen a ma ëpp doole foofu bu ngeen ma yóbbee fee damay dem mais nag du ma leen tudd kenn laa ci du tudd xam ngeen bu baax a baax a baax a baax te buñ ma wowoon tey ma yóbbu leen liggéey bi ne leen affaire baa ngi nii des signatures ak kenn koo xam ne moo ko wax mi ngi nii te gars yi dañ teg live man du ma tegal live kenn mais dinañ ci teg live liggéey leen ngeen bëgg dëkk bii Ousmane Sonko ni mu bëggee dëkk bi waru leen ko gën a bëgg parce que moom ñi tax muy liggéey mooy un Sénégal meilleur moo tax muy liggéey mais yéen kon lan ñoo tax ngeen di liggéey lu tax ngeen di xëccoo ay direction bu ñu leen ko joxee ngeen nekk fa ay kuma nday ay kuma ñaata nday ay papa yaay doom tonton kii sama jarbaat la c'est que c'est-à-dire ci yooyu ngeen di génn Ousmane Sonko ñun duñu ray suñu bopp wàcc ci terrain bi xataraayu ne dañ fiy dindi ñi fi nekkoon ñu dindi leen fi ba pare indi fi gouvernement bu bees ñoom ñu am seen yoonu ci yéen kóolute parce que am ngeen jàng bi am ngeen li nga xam ne moom moo nekk vécu bi am ngeen parcours bi ñu jël leen dénk leen ngeen bëgg a toog fii nii tey instant di paj di jaayi fu dof génn nañ ci li ngeen nekk man nekkuma fii nii pour benn DG wala pour benn ministre non man je suis là pour le Sénégal je suis là pour les Sénégalais l'argent du contribuable bu ñu la ko dénkee da nga war a xam ne yow indemnité yi ngay am ak salaire bi nga am moom nga mérité ci loolu nga war a yem. bu ma génnee foofu ma dellusiwaat ci li nga xam ne mooy la presse sénégalaise yéen a mën a xeexal seen bopp du man info plus maa leen di xeexal du man info plus man maay ñëw nekk carrément jéem leen a assainir seen presse bii. parce que ñi nekk ci presse bi am nañu ci bari ñoo xam tey sax ñoom ñooy yàq seen i der parce que bu ñu fekkee benn Badara Gadiaga toog ci télé di jàppee boppam journaliste wala mu jàppee boppam chroniqueur c'est parce que vous avez failli à votre mission yéen a war a am fulla ko amul diplôme bu mu dugg ci yéen bu mu bokk ci yéen luy problème bi. le ministre du travail Abbas Fall defal ay réformes yoo xam te instant li nga xam ne mooy secteur presse bi ña fay dugg ñëpp na fekk mu doon des diplômés yoo xam ne c'est leur métier dañ koo jàng jaar université jaar CESTI am ay diplômes yu clairs et précis ngeen jox leen les hommes qu'il faut à la place qu'il faut organe privé organe public yëpp a ci yem. c'est quoi un diplôme loolu da nga koy dem nga laaj ko waa journaliste yi ndax journalisme ndax diplôme lay laaj wala toog di bari wax lay laaj. ah ok ay nit dañuy jàng ba dee dem université def bac plus 2 bac plus 3 def li nga xam ne mooy concours CESTI dugg CESTI génn tey exemple di chemin benn mbaam àll toog fële benn saalum toog rëy la meñ tal panelam wejejejejeje wax bay bëgg a dee bu paree ñu jël ko dugal ko ci télé jox ko ay privilège ne ko noonu yow yaay journaliste bi pendant ce temps am na kenn koo xam ne jàng na ba am ay diplôme doon un professionnel jël leen ko jox leen ko ci plateau yu baax yi pour lan parce que dañ fay teg lan ay télé privé ñoom ñoo yor seen xaalis patronat bi la dañuy xool ki nga xam te instant ne xam nañ ne amul diplôme xamul dara te luñ ko teg mu tegoo ko ñu jël ko dugal ko ci secteur boobu loolu ba pare def ko apprendre dans le tas pour lan te pendant ce temps am na ñu jàng bay bëgg a dee am seen i diplôme toog mënuñoo am liggéey pour lan kon jàng bi man sens la am kon bu kenn jàng na ñëpp dem toogi seen coin kon bu kenn jàng nañ dem toog suñ coin ku ci mën a ubbi sa presse ubbi ku ci am xaalis dem ubbi presse merci wax dëgg ku fi imbécile bu fi koson lu rek nga lawbe lu kese mu jeex yat rek ci bopp fii nekk pour saaga dañ fay ñëw pour wax li nga xam ne mooy lu normal li la communication yooyu naar mais communication bu nekkee aar léegi diplôme yi ba foofu ñi nga xam ne ñoo am diplôme de communication nag ñu jàngal leen ñu toog ci banc école yi jàng li nga xam mooy la communication xam tey éthique ak déontologie xam journalisme tey instant lan moo nekk ay rôle am ak li nga xam ne mooy loi ak droit yi nga xam ne moom la am ak information fan la ko joxee ak pendant et après nan la ci am ak yooyu noonu après nga may wax ay aar ana aar foofu
journalisme jàng la laaj jàng am xel am xam-xam di def recherche du ay wax ju bari du ay mën naa sañte du ay instant mi toll nii am naa li nga xam ne moom mooy communication bu baax déedéet. Toi tu es limité, tu connais rien. Après, lan mooy connaître quelque chose. Si tu connais quelque chose, montre et explique-moi. Moi, j'ai pas dit que carrément je connaissais je connais des trucs. Je n'ai absolument rien dit de ça. Si tu as quelque chose à me dire ou quelque chose à me reprocher, fais ta demande et tu montres. C'est aussi simple que ça. Mais je suis pas là pour te plaire à qui que ce soit. C'est mon opinion. Li ma xalaat laay wax. Si tu as quelque chose à me dire, mais montre. Sans insulter, sans absolument rien. Tu me dis nga wax ma. Yow ku la rek ah képp ko am xam-xam ne man awma xam-xam li may wax tegu ci yoon jéegal nga taxaw nga weddi ma. Yéegal nga taxaw nga weddi ma ne ma ka carrément li ngay wax nii ak nii lii moo baaxul lii ak lii. ñëw leen sans insulter nii absolument rien. Saloum amoo xam-xam man awma xam-xam. Dama ne ñi nekk ci télé bi di bari wax ñu ci gën a bari bu ñu leen laajoon tey ban diplôme ngeen am si ban école ngeen jaaree ñu ne non jaar ma benn école daa bari woon wax rek am na ci bari ay animateur lañu woon. Ahmed Ndoye encore une fois ba muy 3 fois Ahmed Ndoye ban diplôme la am buy wane nekk carrément moom c'est un journaliste de métier ban diplôme am na BFEM am na bac jàng na communication ban école la génne. La démocratie veut dire quoi? La démocratie. Lan ngeen jàppee démocratie mën naa la jëlal beneen mot bi nga bëgg a wax liberté d'expression nga bëgg a wax. C'est quoi la liberté d'expression loolu nga bëgg a wax bëggoo wax démocratie de liberté d'expression nga bëgg a wax sa question bi nga posé xamoo sax ni ñu koy posé. La liberté d'expression commence là où s'arrête celle des autres. Dafa am limite loo gis ci àdduna daa am limite. Liberté d'expression ne veut pas dire insulter les gens non. La démocratie nga may laaj lan mooy la démocratie. Ce qui se passe au Sénégal ce qui s'est passé au Sénégal c'était de la démocratie wax li nga xalaat dëkk boo xam ne amul lenn loo xam ne instant ni tension sociale wala leneen. Mais instant bu ñu toog fii nii ñu ne dëkk démocratie la dina tax nit toog ci plateau di saaga ndey nit ñi di leen wax lu leen neex. Ki nga xam ne moom moo nekk le ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllum communication bi na effacer les émergumènes yi nga xam ne amuñu diplôme xamuñu journalisme te spécialisé wuñ ci gàtt lu dul làmmiñ bu rëy mooy genre Badara Gadiaga gii ak genre Bouba Ndour gii amuñu xam-xam te ku la ci gën a bari wax nga ne kii la. yeneen ci li nga nekk dama ne CNRA wax na man tamit wax naa. nee naa leen vendredi ci guddi maa ngi leen di déglu vendredi ci guddi musuma seetaan gëj naa seetaan jàkkaarloo ay ati at wax li Amadou Ba dem foofu sax barki Seydina Mohamed coupure yi laa seetaan parce que man du ma leen seetaan na fa Ousmane Sonko dem toog du ma ko seetaan mais bu paree coupure yi laay am dinaa am coupure yi te coupure bu ma ci am ba dégg ngeen yekk Ousmane Sonko bu boobaa Youssou Ndour laay teg fii wala kilifaam gu mag ga point bu boobaa on va taper fort xool ndax yéen li ngeen di sentir ndax ñun moom la ñuy sentir fii Sénégal la. fii réewande amul kenn kuñ koy jàngal da ngay sol sa mbubb bu la neexee nga summi ko sànni fële ndax xam naa sama bopp wala xaw ma sama bopp cochon de lait changé nga tur bay bëgg a dee wëndeelu nga di changé tur xam naa yow la kan jarul ngay changé tur di koy mbaam gi ngeen yoon ngeen di dindi ngeen teg ko ne man maak yéen nee naa leen man sama yat laa yor yat bu ngeen yëngatoo rek ma dóor parce que ay mbaam ngeen. roccukatu tuñ yi ngeen doon toppkatu xale jigéen ñi fu ngeen fekk yéen a ngi toog sol ay kii dem garaaw lu xataraay yi c'est-à-dire way te gàtt nekkul seen bopp yi bu ngeen paree yéen a ngi ut ku ngeen fu ngeen di siimee seen maringaañ yi yu ngeen fanaan seen kër yi. góor yi def ay filtre. di filtre xoolal ma borom filtre bi moom wala góor def filtre man boo ma xoolee xam ne def ma filtre dama ñaaw ba mel ne marita boo wàññi denc. sangoo ma shampoing laalu ma diw gis nga ni ma mel ngay def ay filtre di def ay tuñ ñii kenn man ñoom dinaa wax ak ñoom gën nañ ci lu ngeen nekk ma ne Sénégal bu ñu bëggee mu baax xel yi dañ koy defar leen seen xel yi
ngeen jéem a xool ku baax ku ngeen bëgg yéen ku ngeen bëgg sax barke alxuraan bu ngeen xoolee ba ci biir ku ngeen bëgg baaxul yéen du ngeen bëgg ku baax billahi wallahi du ngeen bëgg ku baax yéen ku baax mun leen ko bëgg boo leen déggee ñu ne kat diw kat xam leen ne saaga na ndey ñu doog koo bëgg wala wax na wax ju ñaaw allahumma salli ala yéen de yàlla bu ngeen ma bëgg yàlla bu ngeen ma bëgg ndax yéen képp ku ngeen bëgg mooy waxkatu ñaawtif la. képp koo dégg ñu gërëm waxkatu ñaawtif rek ngeen di bëgg. képp koo dégg ñu gërëm ko wala ñu sant ko boo xoolee ba ci biir du ko jub. ay nit yi wala du ko jub ay wéefa maa lay laaj kan ngay gis kaaj donc booy maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp maa ngi màggal ñëpp namoon naa leen maa leen raw liggéey bi kese la tey dama ne sa waaye lu mën a xew dinaa ñëw dama ne yow laay laaj kan ngay gis mu toog ci plateau mu ne la day défendre affaire benn bokk yaakaar nga xool ko rek naw ko ci benn point benn dimbali ma rek nga indi kenn ñii ay fenkat lañ ñii ay sàcckatu wéef jàmbur lañ ay ñii sàcc ay wéef ay 70 000 ay nit yi ñuy teg ay deal ci ay carte mémoire 10 millions carte kii nii clé USB xanaa slip bu baax boo koy jënd marché Sandaga jigéen ñi danay xool bu baax a baax ba xam bënnul fenn muy ay daye ci nekk rek loolu rek laa leen doon woon ne leen seen bopp ñoom duñ demee seen xam-xamu bopp xam nga à chaque fois ci li ñuy demee mooy diw de nee na diw de li mu wax diw de moo leen di xaw a rey diw yow xoolal yow li nga mën a reyee nit ñi yow ak xam-xam bi ñu mën a indil pour man ak yow ñu wax ci c'est ça qui est important mais c'est ça qui montre que seen bopp ay bàqataan day kese ci fes ñoom booy est-ce que yaakaaroon ne ñoom seen yaakaar moo tas seeni tubay moo sumeeku seeni awra feeñ point yàgg naa la kaa wax de Saloum xam nga lu tax Sénégal bu musaan taw ñaari taw yu dëgër ngay dégg ay inondation yu dul jeex est-ce que dégg nga leen ñuy wax problème mu nawet bi da nga leen dégg ñu toog ci ay panel di ko wax déggoo ci ñoom kenn ci ñoom amul kenn koo dégg ci ñoom muy wax ci problème mu nawet bi surtout Touba vidéo yaa ngi dàqe. merci Abdoulaye Baldé merci beaucoup kontaan naa. doo dégg ci ñoom kenn ku ko wax. parce que xam nga mais booy le problème mooy. wuy ma le problème mooy li ma wax borom saak bi rek ak ay nitam nee naa leen acte de citoyenneté da ngeen ko miinul xamu leen ko moo tax bu ko nit ñi defee daf leen di bett day doon lu gand ci yéen te acte de citoyenneté moo nekk lu simple lu tuuti loo xam ne bu ko nit defee jarul nga koy magnifier te ñun patriote dañ koo tàmm. ma ne ñun man ak yow démb ci live la ñu toog taal caméra ay vidéo yi ci yow ñu wane Kaolack depuis lii baax. sa waay ils ne sont pas fiers wuy ma. ils ne sont pas fiers de fi ñu jóge ñun nag dañoo fier ci fu ñu jóge te ñoom ñëpp kenn lu ci Dakar waa de waa àll ba lañ maa ngi ñoom a yem àll ba lañ jóge mais kenn amu ci fit wala ne man fii laa dëkk fii laa jóge kuñ fi laajoon lan ngeen di def ci réew mi mu ne kaay leen samay toolu maam ñoom ñu lii mooy opposé Saloum lii mooy affaire bi laaj naa la ko ñii am xam nga tey suba am na benn waay bu ma déggoon bu koy wax ñii billaay walaay talaay du caaxaan oto Ousmane Sonko bu marron boobu bu tojoon verre yi moo leen gën a siiw moo leen oto bi rek moo leen ëpp mbooloo waxuma lu waxu Ousmane Sonko mais waa jooju lu mu wax dëgg la yow amoo fitu jàkkaarloo benn déedéet lenn ngay def mooy da ngay dem dajale ay nit ñu taxaw di saaga ndey di wax lu ñaaw ñii naan ay moo yekkataan moo def lii yow mu sa waajur yi ñaari waajur yi defutoon loolu yow doon ñëw ci àddina wallaahi du caaxaan. Pape Lonko xam la mooy problème bi man bokk dama ne man ñii nii jaruñu sax ñuy attardé wu ci ñoom parce que xam nga tax parce que yaa ko wax léegi nee nga ñoom duñ bëgg ku baax benn képp kuñ tàccu tey xamal ne saagakat nga benn deuxièmement xamal ne doo nit ku baax troisièmement mooy lu rafet du génnee sa gémmiñ gi te ab fenkat nga de pire espèce. man loolu laa jàpp man te boo duggee ci li lay won ne dañoo ñàkk ngor li lay won ne dañoo ñàkk ngor boo duggee ci kaso bi tey mën nañ laa tàccu léegi yuuxu libee diw mooy boo fa defee ñaari fan fàtte nañ la dem nañ ci leneen. Fadel merci. merci beaucoup kontaan merci beaucoup ci wér bi merci. Facebook nga koy dégg moo tax bari na ci ñoom ku ci dugg ci kaso bi boo génnee dootoo liggéey doo tal sax nekk fii di wax. mais sa njaboot ngay tal.
parce que sa njaboot ñoo doon indi loo lekk di la indi loo naan ñoom ñoo lay buux naan la waxal demal yow yaa am fit yow kenn do yow yaa mën a jàkkaarloo Ousmane Sonko nangam sangam ba nga ne parax dugg. nga amul lu la jaaxal yow. ñii dara jaaxalu ma ci ñoom lu ñëw rek xam naa ne dëgg. Ousmane Sonko bi Bassirou Diomaye Faye bindee dara ñu yóbbu Bassirou Diomaye Faye kaso Ousmane da koo reprendre ci page Facebook mais wax naa li Bassirou Diomaye Faye wax. kenn du ko ci def. waaye ñoom léegi ñii dama lay laaj. kenn amu ci fitam. su kenn ci ñoom waxee dara ba dem ci kaso bi seen kilifa yi duñ génn ne waxaat jaar ci ni mu jaar moom pourquoi. waaw mais parce que ñoom seen xataraay gi yëpp ci seen làmmiñ ñi la yem fii seen catu làmmiñ ñi la yem. di woote ay manifestations yu am ay 7 personnes. 17 personnes lañ bul ko wàññi 17 lañ 17 mouvement 17 personnes de 17 mouvement la mouvement yu bari ay nit am ay membres yu bari organiser ay groupe WhatsApp te boo organiser manifestation munoo am 20 personnes yu dëgër après yéen a taxaw ne da ngeen di opposé ñun quoi yéen da ngeen a nekk nit te jéem a dimbali seen bopp te ngeen dem jaay ji new ak kew yéen ñiy jaay fataay ngeen dem jaay ji fataay te ngeen bàyyi seen jabar yi bàyyi ma wax li may wax pare te ngeen bàyyi seen jabar yi ngeen di bàyyi ñuy liggéey seen jabar yi nañ toog ci kër gi di leen toppatoo njaboot gi yéen ngeen dem ngeen liggéey bëgg ngeen lu yomb dem leen ngeen liggéey seen jabar yi ñu ngi liggéey di leen jox sowaa si ngeen doon am na ñoo xam ne dañuy nax xale rek lañ fi nekk. déggoo li ma la wax seen kër yi lañ duñ liggéey xëyuñ gontuñ seen jabar yi liggéey di joxe dépense ñoom ñoo fi nekk ni ñu ñàkk jom ñoo xam ne guddeeg bëccëg ñu naan dañuy xas ci prix yow chaque jour ngay toog di wax ma leen xame bu set wecc te yow sa jabar mooy liggéey di la dundal subhanallah dama leen a xam bëgguma dem ak ñoom ci ay affaire de personnel booy loolu xam la ko dee yow tamit booy fils man ci dëkk bi laa dëkk doomu Saalum laa di ci dëkk bi laa lu ma bëgg xam dama koy xam seen jabar yi nañ dem ngeen bàyyi leen ngeen leen di kii ñu leen di ñuy kii ni nga ko sax ñu defar seen yaram yi ba mu baax ngeen dem toju seen xutu xatay liggéey yóbbu xale yi ñuy jàng yóbbu xale yi ñu jàng rek lañ fi nekkee nag ñii ak ñu mën a yóbbu xale yi ñu jàngi yóbbu ko aller retour jëli ji waat ko loolu lañ nekkee ci kër yi ak wax ju bari toog nañ ay mouvement c'est-à-dire oui rien du tout ñun dañuy xëy ñu gont lu ñu am yaakaar ko ci soxna suñu bopp lañ yaakaar suñu doole. ñun la ñuy xas ñun ñi nga xamante ni ay liggéeykat te yow ñu nga xam ne yow xëyoo gontoo yóbbu xale école bi ngoon nga dem jëli ko raab xale bi yooyu nga fa nekkee ci jabar mooy liggéey di la ñu xam yu bëri doo ko mën a wax quoi xam nga ñoom dañ lay instant bi billaay dañ lay woo ba nga dugg ci benn terrain boo xam ne bu ko xoolal Fadel ci suuf naan ay célibataire la non garaaw yow waxuma la garaawul yow dama lay baal mais yeneen defee ay kërti di ngal fii di xataraay ñooñu laay waxal ñi nga xam ne ñamoo ñoo jël sax seen photo profil def fa seen photo yi. seetlu nga benn affaire fu sa live tàkkee duñ fa jógee fekk keroog live bi di fay fu sama live tàkkee ñoom duñ fa jógee bay fekk live bi di fay lu xew. te ne xaritu yaayam ziar nañu bu baax a baax te ñoom li ma jaaxal mooy dëkk bi daa métti te ni ngi am jëgu connexion. te yéen di ngeen ñun ngeen di topp di ñu déglu ba keroog live bi di jeex lu xew. yow naka lay dëkk bi di naqaree ngay am njëgu connexion ak am temps connecté bay déglu Saalum mu ngoyee di mii ak Pape Ndongo mu dof mii nga xam ne ay dof lañ. waaw. ñi nga xam ne amuñu xam-xam si ay tête vide lañ Alpha moom chaque jour mu ngi jonkoon suñu ron live bu ne pare sax bu duus bu fa nekkee bu Saalum ne teel mu daw ba dagg dem mu duusam ba ñëw toog Alpha mii ak a ñàkk ñëw na léegi mu bind Alpha léegi mu bind. booy gars yi leen ko rek. bàyyi la nga jël leen bëggoon naa toog yàgg billaahi non Alpha moom mbër yow lay toog. non yàlla toppeewu ko dara. yàlla toppeewu ko dara bàyyi ko foofu. kooku yàlla toppeewu ko dara 1200 compte la ya. non yorul 1200 compte de day créé waat di créé bu créé benn ñu ñëw ñu bloqué ko mu supprimer boobu créé waat beneen mais tant que toll duñ sonn. am na benn jour dégg nga. am na benn jour xam nga lu fa duggee surtout la yéegee sama live. waaw di def na Sonko xaw ma Adji Sarr xaw ma ne la ko Sonko ma ne ko yow yaa ñàkk fay la waaw cëm ñun loolu dafa booy suñuy nopp depuis 2021 yéen ñu koy wax ñun dara métti. man li may lay wax moom laay tàggoo waale gars yi dem leen ngeen defaru ngeen wut ay dof yu mel ne Sanka ay gaynde yu mel ne Sanka ñoom Saalum ñu taxaw ci seen wet ngeen am fit ngeen ñëw jàkkaarloo ak ñi bàyyi leen caaxaan baaxul amul ci àddina lu ngeen mën a wax ba ñu découragé ci Ousmane Sonko
barki Seydina Mohamed bi jàmm. barki alxuraan dañuy sonn rek. dañuy sonn rek wax seeta duñu wax c'est-à-dire duñu wax noo ko defee duñu wax noo ko xamee suñu yoon nekk yéen boobu ba léegi yéen lu nekk tuddee ngeen ñu ko ci àdduna ay xar ay bëy ay mbee lu ne wax ngeen ko mais duñu arrière duñu bàyyi duñu sonn ñun ak Ousmane Sonko ba ici repose même bu ñu dekkee yomal xiyam sax ñaan nañ yàlla toog ak moom àjjana ndax nit àjjana léegi leer na jàmm ci yéen boy maa ngi ci waar bi merci beaucoup bu baax a baax yàlla defal allahumma ñu bokk lépp dañ ko sera astafurlah ñeneen ñi maa leen di ziar bu baax jàmm ci yéen waaw boy ci kanam inshallah rek rawaay di libre attanan la ba pare waaye li dañ lay bàyyam dañ lay tëjam léegi rawaay ren ko ak a met ci kayre biñ ko defee li ma kaas lu ne kaas naa ko lu ne wax naa ko tey gars yi Moussa Diakhaté ak Basir Fafana lu soof réer dal tey lu soof rawaay di libre loolu la naan rawaay di libre ak a soof maam même boo ñëwee di taxaw ni ñu koy atte réal ñu joxe résultat bi rek ngay bëgg waaye bu ne rawaay di libre siis bi ne rawaay di libre ak a soof lu soof la leen siis bi rawaay di libre ma doon taxaw ñoom mampaate ñu def leen ko ama lu ma naqari may taxaw jóob tey fi ñu def leen ko akama amaat lu ma naqari bu yëgul kay leen ko rawaay di libre nan bis nangam la ñu joxe sa atte bi ni mu soofee ak a soof moom lañ leen def tey keneen ki Abdou Nguer téer bi xam nga defee sosodoon ab enseignant meilleur enseignant bi kin ko joxoon Diomaye takkal ko ay médaille daa toogoon ci plateau bi ne jàngalewut lu ne mu sosal ko waa ji yónnee ko citation direct mu ñëwaat ci plateau bi naan maa ko wax sëriñ bi ko daan ñaanal moom la gëmoon lool ba mu jàppoon ne kum jàpp rek mën na laa lu ko neex tey lañ leen doon atte. Trop de rupture tue la rupture. Le pouvoir en place est en grande partie responsable de li nga xamante ni dafa nekk di xew ci espace médiatique bi parce que de par leur attitude passive ñoom ñoo encouragé indiscipline médiatique bi nekk di xew parce qu'on ne peut pas comprendre qu'un pouvoir qui a pris le régime de par sa radicalité bëgg ko nekk di gérer avec un gant de velours boo xamante ni da ngay ñëw na da ngay dialoguer da ngay waxtaan avec un esprit républicain boo xamante ni da nga koy def ak teg ñoo xamante ni ñoom ñoo teg réew mi tey jii ci situation bi mu nekk on ne peut pas construire ce Sénégal avec ceux qui l'ont détruit te loolu jàpp naa ni cette forme de rupture bi nga xamante ni moo dem ba inhiber le pouvoir en place dañ ci war a génn parce que la majorité de la population xaaruñ leen ci xeetu rupture boobu xeetu rupture bi ñu leen di xaar nit ñi ñu ngi koy gis mooy par rapport à la bonne gouvernance par rapport à la gestion transparente des ressources publiques par rapport à une économie endogène te yooyu yëpp ñu ngi ciy def liggéey bu am solo mais par contre vouloir adopter une rupture boo xamante ni day mujj nduróog xeetu ñàkk fulla wala ñàkk fayda face à des personnes yoo xamante ni tey jii waruñu woon am droit à la parole dans l'espace public c'est aujourd'hui légitimé qu'on puisse insulter passivement le Premier ministre sans pour autant qu'il y ait des remontrances par rapport à la justice et c'est aussi laisser le terrain libre à ces gens qui composent ce système. waa ji nee na ma en 2029 vous allez partir ndeysaan waa APR dama leen yërëm dañoo sonn na xoox dañoo teel a xoox 1 an rek ñu sonn daf may fàttali bi rabadar bi génnee entre Mame Mbaye Niang ak président Ousmane Sonko waa APR bëri dañoo dem commencé xooli loi yi di xool ndax président Ousmane Sonko dina mën a bokk ci ay élection loolu woon ni gëmuñ seen bopp xam nañu kan mooy Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñu ngi demee di xool am ñoo xam te ne jot nañoo bind non du mën a bokk parce que rabadar Ousmane Sonko dootu mën a bokk ci ay élection ñemewuñ ko sax ci photo ma leen xamal ni bu tuutee ba tuuti Pastef dina def 50 ans ci nguur gi 50 ans dina def ci nguur gi patriote yi ñu fàttaliku ñu dellu ginnaaw tuuti gis nga Macky Sall bi mu faloo en 2012 ba 2019 Macky Sall amul dara loo xamante ni def na ko ci réew mi amut kenn mënu laa wax ni lii Macky Sall ci réew mi ngi ko def en 2012 loo xamante ni création la réalisation moom def ko ci réew mi amut aéroport Ablaye Wade la àggale yenn autoroute yoo xamante ni Ablaye commencé woon na ko mais yi Ablaye doon ñaan naan nañ ko may mu àggale ko yooyu la àggale fekk financement bi liggéeyoon nag à 90%. yooyu la Macky Sall àggale Macky Sall bàyyil ko fi taux de chômage bu normal 10% bàyyil ko fi presque bor bi demul woon fenn bàyyil ko xaalis ci kees gi Idriss Seck moo ko wax de Idriss Seck nee na Ablaye Wade bàyyi def je sais plus combien de milliards ci xaalis ci kees gi Macky Sall bi mu falu amul problème bu xaalis amul problème boobu noonu ñu jox ko réew mu normal mu ñëw yokk taux de chômage bi yokk bor bi yàq réew mi moom mu d'accord ni moom Macky Sall moo ko waxal boppam de mu ni dafa échec ci lu jëm ci l'emploi des jeunes ba mu créé woon xëyu ndaw yi moom moo ko créé woon parce que d'accordoon nañ te loolu mi ngi ko def en 2021 2022 mu d'accord dafa échec ci lu jëm ci xëyu ndaw yi ak leneen
ay TER BRT yi nga xam ne ay bor yu mu fi bàyyee Diomaye yépp ci deuxième mandat bi la mu nekk ay bor mu nekk lu diis lu mu bàyyee nguur gi stade bi nga xamante ni bañ ko ay centaine de milliards bu ubbee balaa moo ubbiwaat kenn xamul yooyu la fi bàyyi maanaam ay politique gu tappale liggéeyu tappale loolu nguur yëpp ko mën tabax bâtiment nguur yëpp ko mën mais ñii dañu nekk ci leneen nguur gi dañu nekk ci loo xamante ni jeexital bi muy nekk ci biir askan wi ñoo koy sentiral seen bopp mooy fexe ba courant àgg fépp ci Sénégal te ñu ngi ci te noonu lay demee d'ici 2029 Sénégal dootu amati abri provisoire ñëpp di mën a jàng ñu yokk enseignants yi ba nga xamante ni benn enseignant dootul nekkate di jàngale 3 classes ak ñetti classes dootul amati ci réew mi d'ici 2029 Sénégal day autosuffisant ci wàllu dund parce que gars yi ñu ngi ci liggéey bu rëy autosuffisant ci mbirum ceeb jëm ci gerte industrialiser dëkk bi ba Sénégalais yi dem di xëy ci usines yi di ñibbiwaat seen kër d'ici 2 ans ngeen gis usines yi commencé jebbi ci réew mi usine transformation yi day jebbi ci réew mi chambre froide day jebbi ci réew mi usine montage véhicule ñaar day jebbi ci réew mi usines yi nga xam te ne dañ ci defee sucre comme compagnie sucrière yeneen ñaar day jebbi dañ koy def ci réew mi Sénégalais yi di teg seen bët te d'ici 2 ans ngeen gisee ko seen bopp am na yeneen ak yeneen ak yeneen autoroute yi ngeen gis gars yi di ko àggale bi jëm Saint-Louis bi jëm Kaolack université bi nekk Matam ñu nekk di ko àggale ak yeneen yëpp liggéey dafa taxawoon parce que dafa lépp dañ ko boloon entrepreneur yi dem ak xaalis bi ak yeneen ñii ñoo ñëw tegwaat ci fëgg ci table ji génnewaat xaalis liggéey reprendre ay liggéey Macky Sall àggale woon commencé la woon àggale wuñ ko avant mu fi jóge liggéey yëpp taxaw na moom Macky Sall avant mu fi jóge liggéey yëpp taxaw na ñii ñoo ñëw reprendre at liggéey renégocier waat contrat yu bare yoo xam te ne ay surfacturation Sénégal récupéré waat xaalis bu dul jeex sur renégociation contrat Azer yi ak yeneen jàmbaar APR di ngeen sonn bu baax a baax ma wax leen dara d'ici 2 ans 3 ans Sénégal opposant dina génn ci mbedd mi di wax Sénégalais dàq ji ko ak yan lu leer laa leen wax ñii nekkuñ ci ay caaxaan liggéey bi ñuy liggéey jeexital la boo xam te ni askan wi ñoo ko yëgal seen bopp xool li ñu def ci soble ak pomme de terre ak carotte ñëw joxe jiw bu baax joxe engrais bu baax subventionné carburant bi Sénégal léegi am na usine boo xam te ne dafay transformer soble bi lu gars yi bay ci soble usine boobu da koy jënd comme ni Sonacos di jëndee gerte gi Sénégal def li muy def ci Sonacos Sonacos recruté plus de 3000 et quelques li ñu recruté ci ay enseignants Sénégal loolu ñu def ci gerte loolu ñu def ci pomme de terre def ko ci soble def ko ci carotte bi nga xam te ni Maroc gi la Sénégal daan importé carotte di ko indi léegi autosuffisant nañ dootuñu ko importé ti lu gars yi bay ci pomme de terre sénégalais yi consommé ko lu gars yi bay ci soble gars yi yóbbu ko lu ñu mënta jaay fii usine ba jënd ko transformé ko ay usine de transformation sénégalais di ci liggéey di bay noor ak nawet usines yi di ko jënd Sénégal di dox li gars yi di liggéey nii du liggéey taf yëngal maanaam ay liggéey gis ne ñu ngi tabax bâtiment bi ñu ngi defar talibé centre Abdou Diouf ay genre bâtiment yooyu non dañuy liggéey loo xam ne dafa am jeexital ci Sénégal yi te du yam Dakar dafay wër Sénégal